Assalamu alaikum gars, Tawfekh lépp jàmm su fekk vous allez bien, moi c'est super bien, sant yàlla Tawfekh gars yi da leen jàmm ak abonné partage like parce que day doxal mbir mi gars yi maximum de pouces bu la gars yi na gën a topp gars yi s'il vous plaît bu fekkee da ngay doog a egsi abonné go gars yi abonné la s'il vous plaît parce que lii ay waay lii moom dara la leen la mën a indi quoi. man li ma wax. waaw fenn lu ma la. kon loo ko defal Bara Ndiaye. xam na man xam naa. te yow est-ce que dem moo te yow ko wala nga dem mu wér ci diggante bi tamit. barki maam Fallou. Bara Ndiaye li mu wax nag daa ñaaw de waaw. en tant que douche dama daan sama nawle laa daanu damm. daanaka ci douche du ñu ko nëbb boo see nawle nga fa kat. Pourtant dëgg kër laa la wax de. waaw maître ma laaj la. la lu xew. ma ne yow est-ce que jàng nga. man jàngu ba aw ma xam-xam. ma ne kon yow lan nga. man mbaam laa. waaye maître nag am na ñu la bëgg. waaw waaye am ñu ko si tamit waaw leen doyee si yow mais tamit ñooñu damaa bëgg nga wax leen na leen damoo nga teggi tuuma. dama bëgg a wax samay mbokk samay militants samay am di jàmm ñi may oo suba ngoon depuis ñu dégg ni damaa damm président El Hadji Diouf. yow kay doo président nag naan doo président xool la li président dana am lii tamit waaw baax na lii ma ne cortège bi mu xam naa wér na mu xam naa moom loolu moom yéen xale bi ma seytaane. maître leen la joxoon ci bi ngay di Adji Sarr leen la joxoon bu ko def ci politique bi ba yàq sa xaalis lii kat doy na misaal yow maître sax mënoo koo jël bay xëccoo réew. yow da nga may. yow tamit wàññi. yow da nga may. pourtant wax rek laa lay def de wax rek. sant suñu borom bay dukkat bay fecc bay yëngatu bay tëb kon seen leader mu ngi nii seen président mu ngi nii seen doom mu ngi nii seen am di jàmm mu ngi nii seen xarit mu ngi nii gën a dëgër këcc macha allah dara. waaw di la ñaax ñaax de laa nekk di def nii. ko yëngal dara mënu ko xooxatal. sa candidat bi nga posé. dara mënu ko yàq. waaw dara mënu ko yàq baax na. ñu meetar bu sell mi pourtant Bara Ndiaye waxul loolu de li nga foog waxul loolu ndeysaan dani nga rëq te rëq moom fu nekk liy jóge rëq mën ngaa rëq wér boo lekk tamit loolu tamit tegootuuma nag maître bàyyi tappale gi nga nekk maître bàyyi li nga nekk maître il faut nga sensé maître yow li nga nekk du yëfi nit maître dàq nañ la nga dikk bëgg andi lii ndeysaan maître nag sensé lii du yëfi nit mën nga damm waaw bu fekkoon ba nga dammoo sax nga génn mën nañ ne tegi nga tuuma waaye nga bàyyi ba mu yàgg ci diggante bi rëq mën na fay wér te rëq la moom waxoon waaw gars yi dem na va tout mais nekkul noonu waaw parce que yow lu ma la war a wax rek xel ko waaw dama bëgg nga déglu Ousmane ku sell gi lay sama xel mi nekk rek temps yi dama bëgg nga déglu Alaaji Bara Ndiaye li mu wax am na problème de. Maître rajo waaw ban problème. waaw fan yii de tànk bee metti moom. tànk bi daa daanu ci duus nag. daa daanu ci duus. waaw daa daanu ci duus tànk ba rëq.